jëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV mbokk yi tey fekk si nañ kilifa goo xamante ni yaakaar naa pour nga gis ko sax wala nga teg ko bët lu jafe la mu nekk fii ci Touba Daaru Minam di borom xam-xam Serigne Abdou Aziz Mbaye tey bëgg naa ñu waxtaanee yi xew ci dëkk bi. am na ku ne ma bu jëlee garantie ci Sonko mën na koo génne ci kaso bi mbokk yi gis ngeen affaire parrainage ba tey Sonko ñi ngi laam-laamee ndax dana bokk wala du bokk Serigne bi ne ma. lenn rek mën a tax Sonko bokk ci élection yi gagné nekk président Sénégal 2024 loolee dinaa ko laaj mooy lan danañ waxtaanee yi xew ci dëkk bi bëri na ba ci combat yi am ci année bi yan mbër ñooy daan ak yan mbër ñooy daanu liste boobee tey laa bëgg sëñ bi tegal ma ko wax ma ñiy daan lamb ji damuy demee 4 appels lay nekk wala da koy dóor mu daanu ba ci Modou Lo Ama Baldé mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu ñëpp rek di ñaan bu baax. yàlla mu yokk ci réew mi jàmm barke alxuraan barke xasida yi barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul incha allahu taala. sëriñ bi damaa dégg ne da ngaa mën a seet ba tey bu la neexoon mën ngaa wax année bi làmb yi am mbër yi daan ak ñi ñuy daan ba ci élection yi mën ngaa wax ñaata candidat mooy bokk ak ñaata candidat ñooy dem ak ñan ñooy ñi nga xamante ni maanaam dañuy rajo li nga xamante ni moom mooy seen fichier yi mais bala ma laa dugal ci foofu. seet ginnaaw ñu ngi la ciy bàkk tey bëggu naa nga leeral ñu yan xeetu seet ngay seet ba ñu bëree bëri boo waxee ñu ne soo demee Touba ca Daaru Minam fi Sëñ Muntaxa dëkk am na fa jëmm ju mën a seet gu ñuy wax Sëñ Abdou Aziz Mbaye. ginnaaw balaa loolu dama leen di may benn secret seet ngir nit ñi di mën a seetal seeni mbir ba xam ne man seet maa ko dàq ci àdduna laa wax man soo bëggee. boo ma woowee lépp luy waaj a xew ci réew mi insha allahu taala dama la koy wax maa dàq seet ci réew mi fukki façon seet ak ñeent la am seet gii nag dama la koy may lu jiitu nga dema woo soo ma dee woo soo ma dee woo te mënu maa dégg fenn defal secret bi wallahi lazim ku may woote mënu laa jot ku may woote mënu maa dégg fenn defal lii ma lay wax wallahi wa rabbul kaabati boo ko defee loo ko laaj loola la lay tontu te lu leer naññ laa la ciy wax seet maa ko dàq ci àdduna laa wax fukki façon seet ak ñeent la am 14 boo xoolee loolu tur yàlla la moo ngi taxaw ci waxabu naa la may benn secret si seet boo xam ne da ngay wut kaasu ndox da nga koy duyu ba mu fees nga téye ko wax juróom-ñaari baat yi may wax kawsun nawmun jumaxun samsun faras nga wax ko ba muy juróom-ñaari yoon nga ëf sa loxo raaji kanamu xale bu xoolee ca ndox moom loo ko laaj loolu lay wax barke maam seerafal boo ne ko diw ak diw kan mooy daan daan la diw mooy daan da koy gis ci ndox mi kon nee la man nit foto loxoom envoyé ma ko man wallahi wa rabbul kaabati dama lay wax ba wax la ban bis nga war a faatu maa dàqa seet ci àdduna laa wax seet ñi ne wax woote ci dëkk bi naan ñoo mën a gis ak amul ku ciy gis mais seetal ko fi nekkul ndax yow. nee naa la kenn am ci kuy gis fii ci àdduna bi instant bii nii kii la waaw. mais sëñ bi ñu mën a seet bëri na. ma ne gars yi fañ doon roote. waxtu wuñ daan ñëw farañ may fekk. ndax lépp sama maam la man. sama maam moo daan. ñii baa ko ñëpp amul ku fi sama maam nekk tus lépp sama maam la wax man. sama maam digg naa moo la jàngal ci loxol boppam. moo ma jàngal ci loxoom. ma wattu alxuraan ci lu leer naññi. am xam-xam boo xam ne du lu may fortaatu dama ko jàngi waaye nag dama ko doon ci fànn yëpp am xam-xam maîtriser ko wallahi wa rabbul kaabati nee naa la damay seetal nit ki ba wax ko ñaata soxna la war am ak ñaata doom déet yow nit ki bu fekkee dafa marié tey mën nga koo wax ndax day takk ñaare wala day takk ñetteel wala sax day am doom loolu amul benn werante doom ji mi am mu war a faatu sax dama koy wax ci seet fotol sa loxo ak loxo boo mën a foto baax na maa dàq seet ci réew mi xaaral ma waxaat la ko pour loolu leer. sëñ bi dafa am loo ma wax sànq bi ñu dugg see nga ne ma sarax dama ciy faj nit ba mu wér ci feebar sarax rek. wax naa ko ba tàyyi nee naa am na ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd yi di toog di nangu sarax. buñ doon saraxe ñoom ñooy saraxaate waaye dooruñ ko nangu. sarax dafa am lu muy def ci nit ki. man su ma xoolee nit ay mbiram ba diggal ko sarax bis boo ko saraxee la ma ko wax wallahi wa rabbul kaabati ci la ay mbiram di jaare tàkk ba faaw bu dee ku feebar la aajowul nga ngay ñëw buñ déggantee sarax laa lay sant nga sarax ko amul warante da ngay jug dem sa yoon nañ xoolaat mbir yi ñi man ñoo war a gérer toog ñi mënut féete côté sarax dama ci def lu ne wallahi alazim lu ne laa ci def lu ne lan moo tax nga ne ma man ci photo laay nopp boo bëggee nit fexeel ba am photo nga envoyé ma ko ma defal la ci loo xamante ni daf lay topp comme xaj photo rek da nga ciy jàpp nit. photo rek dama ci nopp nit wax naa ko ba tàyyi nopp doomu aadama mu topp nit ki ba mel ne ku xamatul ndeyam ak baayam laa wax.
kenn ko man ci réew mi instant yi tam leer sama jëmm ji la wallahi la ngazim nag laa wax damay dégg nag ay noob gi waaye tey daal wax loo musu nag dégg noob goo xam ne da nga koy laxaase perkal taxaw daal koy jullee ñeenti rakka soo ko suul musoo ko dégg fenn maa ko yor nag man koo dégg ma koy wax ci man la ko gisee amul keneen ko ku la ko mën a wax fii la wallahi la ngazim nag jënn jëma ko yor te man la noob gu ñu laxaase perkal di ko robi kenn la man tak loolu képp ku ma ko liggéeyal sa àdduna moom sa yee moom mais li ma bëgg xam mooy ba tey ci côté noobu photo bi kii nooblu mooy photo wala ki muy nooblu lay am photo wala ñaari photo yëpp nga soxla loolu tamit bëgg naa nga leeral ko Sénégal. yow mi nga xam ne yaay nooblu ka nga war a noob même bu dee xamoo ko sax fexe même su fekkee ne moom xamula sax fexeel ba photo ko rek envoyé ma ko. ba ci sa téléphone nga photo ko. nga photo ko ci sa téléphone envoyé ma ko te ne ma kii kat moo tudd diw. waaw wax jooju moom sa yee moom. diw moom daf lay bëgg force. amul werante bëgg far force wallahi lazim maanaam man nee naa la. nit ki su ma ko noobee. jël sama temps ci moom liggéey ko noob bu leer naññi. su ma noppee ci ay mbiram. maanaam balaa am xel ba toog. daf lay dégg wala daf lay gis. ay ci mbokk yi numéro téléphone Serigne Abdou Aziz borom Tawfekh mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek dana ko jot ñu waxtaanee alal waxtaanee xaalis jamono ji dañoo wax naan fi mbir mi toll. faaw nga foqati ko nga ne ma man am na benn secret bu may liggéey ak poqet la ku am nga am ku amul nga am secret boobu dégg naa boo ko jëfandikoo xaalis daf lay yomb lii tamit laajte naa ko sànq suñu yaay yi nga xamante ni ñoo féete ci Daaru Minam ñu am ay leeral lu ñu ciy leeral naan kër sëñ Mbay mee lañ koy joxee biñ ñëwee nag fekk nañ fi góor gi waaye góor gi ci yow la ñu yebal yow yaa am ndigalal waxtaan génn waxtaan ak sénégalais mais secret alal boobu bëgg naa nga ñëw ci. secret xaalis nee naa la man su ma la liggéeyee sangat bi ba boole ko ak jaaro bi nga takk ko loo wuti te loo mën a wuti ci àdduna da nga koy am ak nu mu gën a gaawee ak xaalis fu mu mën a nekk boo ko wutee da nga koy am insha allahu taala nee naa la man li may liggéey ci xaalis du ay caaxaan lu ma wut la xam ko man ko am ci ndigal am ko ci sama loxo bii nag nga xam ne nit ñëw am naa sunguf soo xam ne wallahi wa rabbul kaamati booleel sëriñ sépp ñu toog ñeme naa ci ku ne génneel la nga yor mel man maa ko ci génnee te nee naa sunguf si ku naruta am wërsëg wallahi la nga xam doo ko am doo ko sax gis laa ko gis sunguf si wërsëg la waaw wërsëg la sama maam moo ko liggéey ci loxoom moo ko tuddee wërsëg kon sunguf si wërsëg la ma liggéey li may liggéey boole ko juróom-ñaari aay yi am latif ci alxuraan boole ko ak sunguf soosa nga sa nga ko dem wuti xaalis te mënu ko am wallahi wa rabbul kaamati dootu am mukk dootu am ci àdduna laa wax nee naa la sangat ci wàllu wërsëg kenn mënu ko maa ko man waaw loolu laa bëgg nit ñi xam ko ci seen xel te ñi ma ci jëflanteel xaw ma nu mu toll benn biteel laa ci yónnee nit benn biteel ca Angleterre kooku moo ma may kër la ma may kër xanaa looloo leer kër la ma may te benn une semaine la ko utiliser woo ma am ku ma booleel kooku ñëw indi otoom ne ma yëgal man sax dama insisté taal sama oto ñu ànd ba àgg mu ne ma fii la diw moo la ko may yëkkati ay kii teg ci sama loxo gars yi nañ xoolaat mbir yi bu baax a baax fii la lépp leere sama am dégg naa ay jamono boobu la voyage gënoon sax jafe dara wax naan ku ñëw ma am lenn ci say cër maanaam lenn ci say loo ma sa sol moo xam yére war a dàll wala sax montre boo takk soo ma ko àndalee ma liggéey ci li ma ci liggéey réew moo bëgg a dem boo fa déposé dañ lay may secret kayit am na loo xamante ni tamit sànq bi ma waxtaanee góor gi nee na ma teg na ko sa loxo nga ne ma am na ci loo xamante sax lu la góor gi mën a expliquer am na ci loo xam tamit duñ ko leeral ci média sëñ bi dégg naa mbirum kayit ay visa yi yàlla daf leen cee may bu baax a baax borom Tawfekh. yooyu damaa yor menn mbir moo xam ne. su ma ca nekkee. nga woo ma yow ne wax man ba tudd ay kayit. mbaa xam nga ne am nga kayit. waaw. bu ñu déggantee fekk ma nekk ca loolu laa wax. ba nga tudd ma ay kayit am nga kayit laa wax. mbooleem ku ma séqal ci wàllu kayit. ba ñu déggante. ma laaj la ma yittewoo nga indil ma ko. wallahi lazim ambassade boo taxaw ñu tamponel la. far force visa la. nee naa la mbirum kayit. góor gi moo ci mënoon ku yàlla bind léegi sama jëmm la. waaw nee naa la man nga am aajo ci wàllu kayit ñëw suñuy bët ñeent maag yow. aajo leneen di ci topp moom. dégg naa noonu nga amee xam. su ma nee laa jugal dem. day baax amul werante wallahi wa rabbul nga xamante foo dem ñu signal la. wàllum kayit gars yi koy wax yëpp
ay sëriñ yu bari nag laa wax dañuy jël engagement ci wàllu woowu. ñëw fii toog ma liggéey leen ñu dem mu mel ne ñoom ñoo ko liggéey dafa pourtant lépp fii la nag wàññi ma dara nag. la moo tax nga ne ma équipe nationale bu Sénégal tey buñ ma seet si woon mën naa fexe ba ñu jël CAN bi nga xamante ni moom lañ jëm 2024 sëñ bi ñaan ci football dafa mel ne jafe na de wala yomb na. ñaan ci football ñu bari dañ ko yombal. mais yombul. sànq la koy wax kenn ci sama nit ñi rek naan ko man lu xeetoog ay match nawetaan yi noppi naa ci ndax match yi dafa doon loo xam ne dafa yéeme. man neenal damay ñaanal équipe xool ma gis ne équipe ba mu séqal ñooñu dañ sacrifié ma yàq match bi taman du ma dem stade waaw sama course laay toog laay yor damay dugal bii far force waaw bu naree yàq bu naree am leneen lu muy indi match bi laa daan teg ne match boobu moom bokkutut ak nu mu yàqoo nag équipe nationale du Sénégal buñ bëggee coupe du monde fii lay ñëw nee naa la fii ndaanaan lu ne sangoo na fi buñ bëggee nag laa wax buñ bëggee mën nañu woo. mais sëñ bi dafa am lu ma bëgg ñu waxtaan ci bëggoon naa ko jël sax nga ne ma bu ñu ko filmé ndax bu ñu ko filmé baaxul ci ñu koy seetaan muy lu mel ne njaq yi xàmb yi nga xamante ni am na lu mu gàtt 14 ndaa nga ne ma benn bu nekk dama cay tànq fi ba mat ma def ko ci butéel boobu laa lay jox nga sangoo ko waaye boo ko sangoowee li des sëg dund kenn du la ëppale li des sëg dund kenn du la ci ëpp gàllaaj li des sëg dund kenn mënu la ci gàllankoor butéel boobu tamit bëgg naa nga ñëw ci. li tax ma bañ nga jël samay xàmbu am na ñoo xam ne waruñu koo gis am na ñoo xam ne buñ ko xasee ba teg bët buñ nekkoon Angleterre faaw ñu indil ma leen. waaw faaw ñu indil ma leen man kese maa ci man dara amul ku ci man tus fu ñu mën a nekk nag buñ ko xoolee ci écran bii faaw ñu ñëw ci man te yooyu tamit ay coono képp la moo tax biteel bii du ma ko jox xale biteel bii du ma ko jox xale loolu laa bëgg mu leer ci bopp nit ñi fan yi xale yi ñoo bëgg dara waaw xale yi ñoo bëgg dara maanaam soo déggee man la du ma ko jox xale mooy du ma ko joxee ci ay 25 000 ak 50 000 francs yi dafa nekk mbir moo xam ne dafa yombut dafa efficace ndax loolu laa bëgg mu leer ci bopp nit ñi daa am loo xam ne nag du yoon ci ñu ko génnee moo tax sax ba tey ci loolu laay insisté jigéen ju mus am doom sax war a gis xamb yi boo ko gisee doom bu de moo tax bëgguma kenn di ko vidéo moo tax am na ñu bari ñoo xam ne dañuy ñëw maay dugg ci biir tànqal la indil la nga dem utiliser moo tax am na yu bari yoo xam ne du ma bëgg kenn di ko génnee barke borom Tuubaa Xaadimu Rasuul nee naa la xam-xam ak ay tappale daa bokkut fii li fi nekk mbir la moo xam ne du ay caaxaan loolaa bëgg mu leer ci bopp nit ñi incha allah. ci mbokk yi numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot rab mi ngi yàq rab baaxul mag ñi ñenn ñi ne seytaane ñenn ñi naan jinne mais lu mu ci mënti doon rek lan moo mën a tàqale loolee ak doomu aadama bi ba mu nekk ci jàmm. dégg dama laa fàttee wax sama ngénte li waaw sama ngénte li gars yi dañu woote naan dama ami jinne waaw barki démb dama nu ngénte loolu ngénte sama doomi jinne ji la am doomi jinne ju jigéen laa am dama ko doon ngénte kuy ndeyam gars yi dañu woote rek ndeyam nag mooy problème bi ndax kenn ca ñama tuddee tu tànk bi ba ñu àndee xam nga jinne yi gaa yaa ko woote naan ay junne mais junne boo amee doom tam nekk jigéen fukki tur ak ñaar la war a am waaw siis yu góor la siis yi noo ko def baax na waaye ngénte la kenn ci ñim àndaloon ba ma ne ko yow laa ko tudde maanaam moom ci jëmmam daa tiit bi liir bi accès bi mu nee ko nii beneen affaire la moom fa laa ko yëkkatee daw yóbbu ci xamb ya xëpp ndox xëpp muy doog a toog. ngéntel jinne ndax dana am i bungo man. ngéntel man de sama ngénte sama jinne ay jullit la ñu gëm yàlla di jàng alxuraan am na ñenn ci ñoo xam ne ay jàngikati xasida lañ su ma sañoon a tudd seen tur dama koy tudd maa leen a jël aar leen ñu ànd dem ca ngénte la ñu toog yëkkatal ma xasida ndax man xasida laa bëgg ndax man aajo ju nit am su ma la jàngalee xasida say mbir baax ngéntel gars yi dañu woote rek di wax nee naa la boo bëggee sax ma wala benn bi léegi mu ñëw fii léegi laa koy woo mu ñëw fii bul wane jooni la mbir mi du ay tappale du ay caaxaan
ay damaa ami junni ñooñu tey foo leen dégg ñi ko fi doon wax ñëpp maa leen fay. xoolal tey ban sëriñ nga fa déggul mu naan damaa ami junni koo fi déggul mu naan damaa ami junni fay naa ko te doona ko dégg ba ilaa yawma diini insha allahu taala fay naa ñëpp. wàllum rab nag nit ñi ñu ngi koy wax waaye man nee naa leen rab amul. waaw ba tey li ñu wax rek maanaam rab ku mu nekk ci yow une heure de temps tafaatuwoo mbër dëgg nga. moo tax man la rab amul tul gu muy nekk fi di la feebarloo rab feebarloo kenn mbir mi encore jinne la. jinne mooy téye nit ki mooy téye kattanam moo koy jinne moo yor mooy secret bi te nee naa loolu ak may la laaj am man sama jaaro bi mbooleem ku jinne nekk ci yow su ma ne la koo tegg naa xam jinne ji fan la nekk ci yow ju góor la wala ju jigéen la su ma xoolee mu neex ma tuubal ko ànd ak moom ñibbi barke borom Tuubaa xam ne jëkkër dañ naan na la nopp bu la jëkkër nobee loo yootu jot ko am ñu ne déedéet jëkkër dafa am nu ñuy def ba am ko parce que góor yi léegi fo moo leen gënal takk nga ne ma yor naa loo xamante ni jigéen ku ko jëfandikoo force dañ lay takk bala ngaa génn at ma sunguf si ma yor su ma ko boolee xaati moom nga téye ko ba ajjuma ba imam di xutba nga sangoo ko at moomee doo ko génn te amoo jëkkër maa la wax li man soo ko sangoo dem toog bul seeti kenn ñoo ñëw rang nga choisir ma ne man kii laa bëgg mu takk la far force te du ko sa bañ fii la lépp di leere waaw te kookee du nekk koo xam ne ab yaafus lay doon ku am maanaa lay doon moom moo ñëw takk la ngeen bëggante far force insha allahu taala mboolem ku ma séqal ci wàllu woowu te sa jëkkër joo jëkkër lu mu am dana la ko jox am naa fi beneen sunguf boo xam ne boo ko raxasee sa kanam séq yàgg sa borom kër lu mu yor dana la ko jox te balaa dem fenn tàggu la insha allahu taala balaa génn këram laa wax dana la tàggu ci lu leer nañ ci kattanu yàlla fii la lépp di leere sunguf si nag yombut ndax amul ci àll bi yor Tuubaa yëpp su ma koy wuti damay taal sama oto bi naa lakk ci gasoil lu war a mat ñaar fukki junni ak nangam damay romb Tamba di wéy loolu du ay caaxaan sunguf si yow mi nga xam ne sa soxna faaliwu la day def lu ko neex di cëbb-cëbbi boo ko raxasee sa sakkara yowet fexe nga sëy ak moom woowaay jeex na damay régler situation yi bu mën a doon ci kër insha allahu taala maa yor lépp ñu waxtaan ci làmb yi mbër yi daanu ak yi ñuy daan dem naa ba ci biir sax ma yërëm yenn mbër yi parce que tudd seen tur nga daan leen diw da ngay daanu loolu day mujj ëpp mais junjal ci combat yi rek jëru sax ngay préciser ci mbër yi war a daanu parce que am na ñoo xamante ni lekk nañ seen avance bu yàgg te boo waxee ne ñii dañuy daanu bu boobaa ñoom mën nañ faa jaaree tiit wala sax ñu yàq làmb jàmbur ji bañ a bëree kon dama lay ñaan bul tudd tur waaye ñëwal ñu tuuti rek ci làmb yi nga xamante ni saison bi tijji na. nee naa la làmb yi waxoon naa ko ca làmb ji damaa génn wax kan mooy daan. vidéo bi yaakaar naa mi ngi wër àdduna. kon promoteurs yi bëgg yi tëgg làmb yi. bu ñu bëggee seen i làmb di neex wala muy baax. man la ñu woo. bu ñu bëggee seen làmb yi ñu woote yëpp mu réussir. man la ñu woo. waaye am na ci làmb yoo xam ne man li ma gis. du am. làmb yu dul am daal. waaw. élection yi. ban jàngat nga am ci ñi nga xamante ni moom mooy parti pouvoir bi ak opposition yi. élection yi. ba tey ñëpp xam nañ ma ak Sonko. ñëpp xam nañ ma ak Sonko man loolu insisté ma ci làqatuma ci. fan yee passé encore dama génn wax ne Sonko dinaa ko boole ci parrainage yi. yaakaar naa instant yi moom lépp leer na. te ni ma ko ci boolee. réew mi laa jël tekki loxoom 2024 bi. insisté wu ma de naan ay mën naa ma yow de dama koy jël tekki loxoom. nii may waxee réew mi sama loxo la nekk maa koy jël tekk ci loxo Sonko. mais Sonko gars yi neen du bokk. day bokk ci parrainage yi bokk ci maanaam day dem élection 2024 ma jël réew mi tekki loxoom. engagement boobu benn sëriñ mosu koo jël. te bu ma duggee ba génn insha allahu taala maanaam Sonko bokk gi muy bokk ci élection yi dana leer naññi. lii may wax nii du waxi xale. du waxi xale de. du waxi xale de. magum diine ma gis xaaju guddi wax ceeg man lu leer naññi. kilifa ak diine gu mag. su ma ko tuddoon ay mbokkam xam ne kii du xale wala boog Sénégal gépp xam ne kii lu wax dëgg la barke Xaadimu Rasuul
réew mi nag laay jël ci loxo ki mu nekk. waaw jox Sonko xanaa loolu moom benn yoon nga ko mas a dégg tey te fii la. loolu leer na moom. dama koy jël ci loxo ki mu nekk. jox Sonko. réew mi waaw. sarax yan moo mën a dimbali nit ki ma bëggoon nga maye ñaari sarax yoo xamante ni danga koy may Sénégal ku ko def rek yàlla defal ko jàmm. képp koo xam ne danga may woo te mënoo maa jot. nga xam ne wàllu wërsëg moo la kal. teewlu lii ma lay wax. dakkal bisu alxamis. nee naa lii nag ku amul wërsëg doo ko teewlu. da ngay wut fukki mburu ak ñeent. mooy ba tey waxabu. nga jël ko benn bu ne da nga koy def ñeenti yoon. da nga koy xaaj ñeenti yoon. nga teg ko taxaw tiim ko ñaan sa soxla bàyyi ba takku sa am nga sarax ko ay tutànk. nee na loolu amul wërsëg wu munta amul buntu wërsëg bu munta tëjji. te day yokk sa xéwal. incha allahu taala. ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD. dinaa tàggatoo ak askan wi. waaye nag dafa am lu ma naqari lool. dégg loo xam ne faw tey naa ci wax. mooy li may woo ci ay moodu di ma boole ak sëriñ si. metti na sama xol lool. dégg sëñ diw lekk na sama xaalis te li ma gën a naqari mooy daj ji boole capturé fi ñu ko envoyé ak diw ak photom envoyé la ko. nee na diw moo ko lekk te moodu yi. dégg moodu yi ay nit lañ te ay doomu aadama lañ te ay jàmbaar lañ. di ñu am diine bëgg seen bopp. xam seen pas-pas ak fi mu toll. ñooñu bu ñu demee liggéey. ñaanaloo leen seen i mbir yokk xanaa nga nekk fi naan da nga leen nax ak a lekk. loolu pour lan fan la loolu tege man loolu am naa ci lu ma naqari lool barke Xaadimu Rasuul loolu doon na loo xam ne. ay waa ji mais c'est grave sëñ bi dimbali ma ngir jëmmi sëñ Touba bul jooy xam nga lu tax gars yi te ñoo dagg émission foofu dañ ko dagg foofu. mbokk yi tey gis ngeen xam-xam feeñ na tey njariñ feeñ na waaye sëñ bi xoolam teel naa tooy li ko waral mooy fi jamono toll li ko waral mooy ñenn ñi xeetu jëflante bu ñaaw bi ñu jëflante ak doomu aadama moom nag maamam dafa liggéey loo xamante ni yaakaar naa ci lasraar borom xam-xam yëpp xam nañ maam yi sëñ Abdou Aziz Mbaye borom tawféex jëmm ju ragal yàlla waaye mbokk yi jëmm ju laabir la. jëmm la joo xamante ni ni muy dimbalee clients yi ko yàlla booleel clients yi ñooy woote waat naa ñu dem leen ngeen fekk ko Touba jël ko ay ci mbokk yi numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah sëñ bi bul